Abdoulaye Sarr mo len di ñaanal sutura ak tawfé mom ci kër gi la bok té mësul dégg turam ama taw bodjan xaar jeexna ma ngi lay ziar ma ngi nuyu wa ki waawon peul yépp de la part de Idrissa Sagna docteur néna ma ngi sogoy ñëmé woné sama image ala sama xol ba lérna ba bona mani wa ki lu muy wax ni néna lan la doon neub ci sama image xaar ba légui dikoy dogé woné maniko wa d'accord dama ragalon ñu xamé ma motax wallahi azim gune yi ño xorom rek ma ngi ñëwaat ci yeen légui sama abonné ndax ciowli yépp gatché nga lama yeen sénégalais yi budé nak yag nga ma sétanté abonné go abonnel gaaw té nga bindal ma ci commentaire yi jadin ci la bok sénégal mba yaangi am jam mba sen xel dalna bu len faté mukk ni ci xel mu dal lepp di xewé déglu ngeen demb le premier discours du président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñukay santé yalla ndax waxna ak responsabilité waxna liko war en tant que président de la République. Waxna ko itamit nim ko wara waxe. Bien vrai que deg na ku melni combattant bu mag bi di Mola Morgan critiquer na image bi ak son bi. Manam présentation bi globalement. Deug le nam, defena ko wara dem ba jël le premier discours du président de la République du Sénégal. War nga meuna fexé ba éviter au maximum yenn souci technique. Té gëm na ni gaay war nañ meuna am moyen ou jënd ay matériel yu performant. Vous n'êtes pas des Jadin TV quand même. Loolu deug la. Man ma ngi ni iPhone 6 lay filmé. 6 té damay def tout pour am qualité waye nak japp na ni ci deug deug lool yépp amul solo lool ndax fi réew mi tollu du ay image moñu wara intéressé loolu bokk na par exemple ci li tax bugan aksi fi tay man mi ci mbirum image la liggéey donc qualité image mom wax deug yalla fi makoy tek du mako tek fenen image yi warna set son bi warna set waye nak lima leer moy deug bi message bi mo upp solo man mi bima deglo mola dama obligé demat ba jotna tv pour meuna xam limuy wax moy lan malgré lolu japp nani message bi mo upp solo ñu bari nenañ ko nak peut-être wax ji mo tel fi ñu tollu ni liguey sénégal mo upp solo image bi adina bi di jot dafa neexula wax ni rek waye jomay xexul ak ben ngor bu fi nekkon il a fait face à tout un système manam système leumb bi diriger adina bi ba fi ñu tollu ni système bobu la jomay faire face té système bobu nak dañu wék sen lépp ci image buñu soigné ak langue de bois buma né image buñu soigné moy dinañ jël ku amul ben solo wayé présenter ko aux yeux du monde mu don comme si koku mo sout ñëpp buma né langue de bois nak moy xétu waxin bobu nga xamni du téggu ci dëgg wayé dañuy def tout bamu niro dëgg ba mën ko forcer doomu adama yi ñu dégg ko exemple de langue de bois moy ñi nga xamni dañu néwon ci politique bi dañ ci mandu ñom sen yonne ko ci paruñu fenn genre cadeau yoyu ñu doon wax loolu lañuy wax langue de bois di jëm rafetal lo xamne yow xam nga ni rafetul di layal lo xamne amul lay ñun nak dañoo am un vrai sénégalais un sénégalais bon teint ci niñ koy waxe mola nak man bëgguma sax ku koy wax dara ndax gis nañu taxawayam bien vrai que nak anduma won ak mom ci méthode yu bari yu mu doon woté waye nak pertinenceam kenn duko lam lamé liko ñëpp mësa mérendo moy bi mu génné di wax comme si Sonko mo def liñ ko jign à part ça c'est vrai que dal na woté xex même boudé sa yu nit yi xexé bakken rocci té man ma gëmon ni buñu xexé régime bi fi nekkon la doon arrangé ndax su boba réew mi dina nekk ci luñu mëna tuddé instabilité té su boba bëgg dugulat Sonko ci course bi du doon motif de report des élections mais instabilité mo koy waral nonu waji naron mëna pousse élection yi ñaari at au moins lépp rek té ko ci dëkk bi dafa instable donc il faut que jamm amat motax sa su nekk ci sama vidéo ma daan leen laaj naan bu réew mi také à qui ça profite that was the question ci la doon gëna metti ndax couvre-feu ak état d'urgence lepp da ci doon xaj bima mujjé ñak d'accord ak mola moy bimu né na niñ ci génn dag câble courant yi dag câble internet yi toj ci yo ndox yi bobu moy bi makki génné ba repousser élection yi donc solution bobu non mo jék jék rek feul manam fexé ba ñëpp xif ak mar toj ci yo ndox yi comme ça nit ci buñu connecté wul lekkuñu nanuñu dinañ gën xex lolu sax mola proposé ko man bet mo won personnellement mais le fait que sénégalais yu bari d'accord ci japp ni idée bu bax la moma betone mais heureusement ñi nek ci terrain bi fi mom xam nañu sénégalais dañ ko xeb rek motax xass ko ak saga ko yom na waye en réalité sénégalais ken duko wax lu muy def li motax mars 2021 waji teureuf te li tamit motax bi mu démé ba jënd ay armes paré pour jamarlo ak askanam am mbétel ndax dafa gétaru ba lal plan sénégalais yi néko mënon nga ci jënd ciép ndax ñun xéxuñu xulowuñu tay nak régime changé na ñu bari tamit ñu ngi soccu ngir ré waye du fi amé mukk
président Bassirou Diomaye Diakhar Faye war askan bi bu ñëpp andé ñu liggéey réew mi sérieusement ndam rek lañu mëna am bala sax muy yagg damay dégg aussi ñu naan ay may nañ ko ay 3 mois ba ci sax ñu naan ñom bay nañu liggéey ndax réew mi tok muy dox moy mujjé am mais bon ñoñu moy répondeur automatique moy génération cobay moy ñi nga xamni nango nañu tuddé sen bop la team immature Team immature nak boko déggé moy ñi matul naka la nit mëna béggé ci matadi légui nak boy yoy ñu dajalé ci TikTok bék ci sé bi ñoo nga xamni bëgg nañu lépp lu jëm ci jet set bék gor di wax di bi ñak di def sen affaire yoy ñom ñoy def yenn wax yoy ñom lañuy fay ngir ñu roubé wayé nak dafa jot ñu jël les choses au sérieux sunuy rak lañ ay doomu Sénégal lañ lu ci ëpp ñak xam képp mo leen ci duggal wayé vraiment dafa jot ñu jël les choses au sérieux xamni tay la ligéy jot lu bari lu am ci yenn bërebu ligéy kay da fi wara jeex yow sénégalais bi ligéy fu melni université exemple Gaston Berger ki may waxal xamna bopam ya xedi nga wara xey chaque jour mais di daw numu la nexé té pourtant chaque mois nga jot salaire lolu taxul ñuy nan sénégalais bu ligéyul sax di nga am dafa am lo xamni réew mi ñoko mom té buñ ko sédélé ni mu waré pauvreté manam ndol warna mëna wañé ko ci réew mi bu baax mu doon ben minimum bo xamné chaque sénégalais warna ci mëna jot wayé ku ligéy am lu ko ëpp jamono ji ñuy dugg nak manam ci air bi ñuy dugg airu ñu jubla at yi yëpp ñu passé bu nekké am nga jom ak fulak fayda bu mat seuk ba tax do fenn do sacc lima leer moy mal ak yow mi di setan ño ci bokk yam deureum yoro ko waye nak sa ngor mo la ko xagn tay nak dañu dugg ci air bo xamne yow mi ñak ndax da nga jubon tay yow di nga am ndax fi senegal jëm jub ak deggu kep moy tax doomu adama liggey nim ko waré ba am sacc yek fen kat yek dor kat yek lool yeb jeexna tak togn sa moromu senegalais jël alalam yobbu mu wax nga ne ko fula neex demal du muju fenn daf fi wara jeex waye moy lima doon wax dem rek ku yaakar ni wax yu bon yoy non ak jëf yu bon yoy non yep jeexna tak firawna dina baye musa mu dem ci jam ak salam wallahi azim yaangi nax sa bop legi ngeen gis ñi doon sonko sonko lu sax ñewat après dañuy ñew fondre wat ci masse bi ñom ñoy def lu ndaw ñu critiquer dévier xelu doomu adama yi de l'essentiel indi ci ay débat juste pour déconcentrer nit ñi ci l'essentiel waye moy limay wax rek Sénégal majorité bi dañoo yew buñu mungsul won kon ba tay waxi élection tek nañ ko de côté kon tay ñu ngi koy yaakar 2027 ndax kon xex dina am ay bakkan rot réew mi yaxula ci té luddul meyat nguur gogu mu tok fi duko def ci réew mi ma ngi doon jema artu dem ci ñu melni Californie Sall Auskiti ak clique bobu non yépp xam ngeen leen ñom ñepp dinañ ñëwaat jema bok waye nak dafa jot Sénégal ñu ségg bu baax de toute façon réew mi képp ko fi jappé dof da fekk mo ngi ut garab bu mlay fajé mola nak dañ koy ñaan mom mi loxom tak rip ci mbir mi na ci dem ak xel biko Yalla may intelligence émotionnelle yeen say limi yak mo upp lamuy defal nañu baye président mu liggéey ci téyaayu bakkanam en attendant niko borom réew mi waxé demb nañu défarat suñu bop ñun sénégalais yi na sénégalais bu nek japp ni mom mo wara défar réew mi budul mom kenn duko def nañu xolaat jikko yi bañ kenn kuñu yapp té bu kenn ñaan Yalla monsieur le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye baña am ndam ci ligéeyal réew mi juste pour wax ni waxon ngañu ko en tout cas 17 millions de sénégalais lañu yak kat yépp bo leen dajalé matuñu 1000 nañ leen délossi xeli and ligéey surtout nak ndaw yi yeen ñi nga xamni yeena tuddé sen bop team immature yeen ñi top borom gemign bu yaabi yeen ñi top ñoñ nga xamni saga nañ nekk ci internet bi yeen ñi top ñi nga xamni xam ngeen nit ñi duñu ay waxkatu deug yeen ñi leen di jappalé ci loolu xam leen ni ay ndaw ngeen té Sénégal bu jubé yeen la jubal Sénégal bu baxé yeen la baxal donc bu leen dara jaral bu leen ko adina jaral bu leen alali adina jaral ngeen di wax lo xamni amul jël leen les choses au sérieux ndax Yalla suñu réew mi mëna téggu ci yoonu ñub immaturité baxul ken waru ko bako nañ délo ci xeli and liggéey waye nak buñu xajal suñu biir askan ben nafeq té tay nak xamé nañu leen néwon na bëss sénégalais dinañ sant le président Macky Sall dinañu ko nay jaajeuf ndax yow ya tax ñu xamé ku baax ak ku bon téel na nam waye ci kanam lepp dina leer bama koy wax ñaari at ci ginaaw tay ma ngi dégg amna ñu ko tambalé wax lolu nak suñu bénéfice la li ci dess nak concentré wu ci liggéey bi la rek jomay buy wax RTS diko saboté Jotna TV diko saboté wala Jadin TV sax liñu intéressé pour le moment du image am Diomaye du président du monde bi c'est le président de la République du Sénégal dem grand boubou sax la waron sol ci sama gis gis
Té bu ko nexé tamit discours bu muy def na ci sol tiaya ak Farou Mbam daño namb le sénégalais authentique. Il n'est pas dit que pour nga nek nit il faut que nga sol costume xojo ak cravate. Donc monsieur le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñun sa vraie personnalité lañu soxla, pas li tubab bi bëgg gis. À bon entendeur. Salam.